الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. الحمد لله الذي جاد لنا بالعيدين استقبالا لعباده المحسنين ومنقذا لهم من العارين. والصلاة والسلام على مركز الفهوم والمعاني صاحب الحق الرباني وعلى آله وصحبه ذوي النور والهدى والعرفان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة وأكمل وأتم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الإسلام دينا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد عباد الله، فحديثنا اليوم يدور حول الأضحية ومنزلتها في العبودية. ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ni moo ñu baaxee ñaari feet muy iidul fitri ak iidul adha ngir gàttandu way jaamu yàlla yi nga xam ni dañuy sàkku ak jege ci moom mu may leen posé boo xam ni danañ ci mën a jaar ba gën koo jege. di julli ci yonent bi Mustafa afdal xalqillah moom mi nga xam ni mooy centralu xam-xam yi mooy centralu leer. yan na yàlla sax di julli ci moom ak sëlmal moom ak i saxaabaam ñi nga xam ni boroomi leer lañ di boroomi njub di boroomi arifaan. suñu waxtaanu tey nag mu ngi jëm ci al adhiyatu wa manzilatuha fi al ubudiyya, maanaam tabaski ak wàccuwaay bi mu am ci jaamu yàlla. fa rasul afdalu xalqillah huwa alxaatimu lil anbiya wal mursalin wa ummatuhu sallallahu alayhi wa sallam hiya al ummatu al xaatima lil umami al arba. fa wajada ibadan lillah فوجد عباد الله أكثرهم يخلصون الربوبية دون العبودية. ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم إن الله يحكم بينهم بما هم فيه يختلفون. الآية 3 من سورة الزمر. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy xaatimu anbiya, moom motul yonent yépp nga xam ni nubuwatu tashri' dootul wàcc, mooy yonent bi mujj, moo tëj buntu nubuwa. xeetam muy ummatu Muhammad ñoo mottali umamul arba, muy ummatu Nuux, ummatu Ibrahim, ummatu Muusa, ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo mottali umma yooyu nga xam ni fii ba ilaa yawmi diini àdduna bi dañuy nekk ummatu Seydina Muhammad, moo xam ummatu daawa la wala ummatul ijaaba. ñi nga xam ne ñoo wuy si woote bi ñooy ummatul ijaaba, ñoo wuy si islam. waaye ñi uy si wut sax dañoo bokk ci ummatu Seydina Muhammad, waaye dañoo uy seegul. lu mooy ummatu daawa ak ummatul ijaaba. yonent bi nag bu ñëwee dafa fekk ñu bari ci jaam ñi di sellal rububiya waaye ñàkk a sellal ubudiya. maanaam comme ni ma ko waxee ci aaya bi, ñi nga xam ni dañ doon ñenn ñi jaamu jant, ñii di jaamu sawara,
ñi di jaamu ay xërëm ba àggali sax ñuy jaamu nag te loolu defe naa boo demee ba Inde da nga fay gis léegi ñoo xam ne nag la ñuy jaamu te ñooñu yàlla lañ fay dàkk. moo tax aaya bi ne ñooñu dañuy wax ni ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa ñi ñu jaamu dañoo bëgg ñu gën ñoo jegeel yàlla. léegi nag bi Seydina Muhammad ñëwee moom dafa ñëw indi tawxiidul uluhiyya mooy taxliisul ubudiyya jaamu yàlla gi ñu doon jaamu yàlla mu sellal ko. ki doon jaamu jant mu ne ko déedéet du noonu yàlla kenn du ko dàkk foofu ki doon jaamu nag mu ne ko déedéet jaamu gu du foofu ba tax na sax tabaski dinañ ci ñëw ci biir da cee bokk nag mën naa tabaski xoolal kee jaamu nag def ko yàlla am moom mën na la yow boo amee cant soo amee programme nga rey nag nga xewlu ci mu dàq boobu. kon islam dafa ñëw ngir sellal ubudiya mooy ñu jaamu ko ñi nga xam ne am na ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla ci ñett laqad kafara alladina qaalu inna allaha salisu salasatin wax naa la ñee dañuy jaamu ay xërëm ñee di jaamu jant am na ñoo xam ni dañuy wax baay bi ak doom ji ak xel mu sell bi ñu leen déedéet innama ilahukum ilahun wahid yàlla du ñett benn la kon dafa ñëw ngir sellal jaamu gi léegi nag ci sellal jaamu boobu nag ci la ñëw ngir sellal dañuy wax ak nusuk qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin julli gi ñi nga xam ni dañ daan sujjóotal ay xërëm na leen déedéet yàlla la ñu war a sujjóotal ñi nga xam ne dañ daan rendi ci xërëm yi nga leen déedéet rendi gi da nga ko war a def ngir yàlla wajada naas yasbahuuna lil asnaam fa daahum ila zabhi li rabbil anam ñoom dañ doon rendil xërëm yi mu nga leen déedéet borom jaam yi nga war a rendil ngir yàlla moo tax foofu dafa am ay secret ndax rendi lu am solo la ci jaamu yàlla boo xoolee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana wax ni ana ibnu zabihayni man maay doomu ñaar ñi ñu naroon a rendi maamam ismail mi waral tabaski dañ koo naroon a rendi xoolal yàlla jël am kuy mu jot ruuxu ismail kon xam ngeen ni kon rendi kon am solo la jaamu yàlla bu màgg la moo tax ñi koy woyofal dañoo xamul xaqiiqa waaye ku ko woyofal rek da ngaa desee xam secret bi xoolal ñi nga xam ne ñoo ñëw ci sëti Seydina Ismaïl ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am xar moo jot ruugoo muy rendi gi bàyyam Abdullah ibn Abdul Muttalib dañ ko waroon a rendi xam ngeen histoire bi dañ ko waroon a léegi ay giléem maanaam rendi lañ moo jot ruux ak Abdullahi ba tey ñu mën a jot Seydina Muhammad kon rendi lu am solo la ci diine waaye islam bi mu ñëwee da koo sellal dangaa wax ni lii ngay rendi da nga koo war a rendi te yàlla tax moo tax Seydina Muhammad indiwaat sunnas sunu maam Ibrahim bi mu ñëwee moo ko indiwaat ngir lan ñu mën cee jaamu yàlla ñun jaamu yàlla ya nekk foofu ngëneel yi nekk foofu ñun ñu mën koo jariñoo loolu moo tax mu andil ñu ko kon tabaski lu màgg la ñu wax ne léegi lan mooy tabaski ma maana al adhiya al adhiyatu ma yusbahu min bahimati al an'ami ayam al adha bi sababi al eid taqarruban ila allah ta'ala lan mooy tabaski mooy
lu ñuy rendi ci ay bahima maanaam bahima lañuy tabaskee wa li kulli ummatin ja'alna mansakan yazkuru isma allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am moom la ñuy tabaskee mooy tàmbalee xar bëy nag ak giléem ñu rendi ko ci waxtu ci bisu iid maanaam ci waxtu yi feetu tabaski ndax soo ko rendi woon lu jiitu tabaski doo ko mën a tudde tabaski maanaam doo am yoolu tabaski am na ñoo xam ni saa su nekk ñu ngi rey ay xar di def ci seeni frigo waaye loolu maanaam am na ñoo xam ne ñu ngi rey ay xar ñu ngi rey ay nag maanaam di ko saraxee waaye duñu am yoolu tabaski kon tabaski dafa am waxtu woo xam ni ci ngay mën a rendi nga mën a am yoolu tabaski nga mën a am ak jege ci borom bi subhanahu wa taala muy lan fukkeelu fan ci zilhijja muy weeru tabaski fukkeelu fan ba nga xam ni dafa nekk jaamu yàlla boo xam ne dafa am temps bu ñu koy def fukkeelu fan ba fukk ak benn fukk ak ñaar fukk ak ñett nga xam ni di nga am ñeenti bëccëg ak ñetti guddi diggante boobu ci la ñuy mën a rendi xar mi nga yéene ci tabaski ki nga xam ni bisu fukkeel bi amu ko woon fekk ayaamu tashriix di jeex su ko amee mën na ko def maanaam ku amul tabaski ci fukkeelu fan bi fukk ak benn fukk ak ñaar fukk ak ñett su ko amee mën na ko def waaye nag maanaam du ko am naan damay bàyyi ba suba wala ba ginnaaw suba maanaam fukki nit bu ñu bokkee benn kër kenn ku nekk am tabaski kenn sañ ta wax ni ah comme ñii dañuy rey ndawal gi day bari kii mën naa rey tey bu ëllëgee kenn rey déedéet ki nga xam ne amu ko woon moom la ñuy wax ni xëy na bu jàllee mën na ko def kon tabaski jaamu yàlla la boo xam ne dafa am waxtu ñu ngi koy def ndax lan taqarruban ngir gën a jege yàlla wa qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam man zabaha qabla salaat fa innama huwa lahmun xaddamahu li ahli waaw am na waxtu waaye bala ngaa rendi da ngay bàyyi ba julli ba noppi maanaam ku rende woon xaram te jullee guñu Seydina Muhammad nee na kooku ndawal la jox waa këram waaye te tabaskiwul moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullahi ibnu Umar nee na kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yasbahu wa yanxaru bil musalla nee na Seydina Muhammad ci jullikaay bi bu fekkee day rendi muy xar da koy indi bu dee giléem la tamit dañ koy indi ci jullikaay bi bu ñu jullee ba noppi rek ñu rendi moo tax imaam yi di roy ci loolu ndax ku fa jóge nga mën a rendi allahuma bu dee nag koo xam ni daa ne ci tukki dafa ne ci tukki wala koo xam ni dafa ne ci dëkk kaw boo xam ni amul jumaa amul fu ñuy jullee it kooku mën naa nattale ba ñi nga xam ni jigéen nañ ko am nañ julli nañ ba noppi waxtu woo xam ni ñii julli nañ ba noppi su boobaa mu doog a rendi kon tabaski jaamu yàlla la boo xam ni dafa am waxtu wuñ koy def ngir maanaam jege yàlla subhanahu wa ta'ala ba tey dañ cee sopp nag mu nekk xar mu baax anna nabiyya kaana yadahi bi kabshayni aqranayni am la xaydi ñëw ni ci xadiis yonent bi ñaari kuy yu baax la daan tabaske
yoo xam ne dañuy am béjjén yu mag moo tax dañ caa taamu xar mu baax mu duuf jamono ji nag ku ci bëgg xar mu baax mu duuf maanaam day seer loolu moo waral seer bi waaye seeraayu xar bi buñ ko daw suñu itte mooy nañ am xar mu baax mu duuf suñ ko mënee am ku ko mën a am ku ko mën a am ku ko am ki nga xam ne yàlla yaatal na wërsëgam ba mu mën a am xar mu mag kooku loolu digganteem la ak boroomam su utee xar mu mag xar mu mel na mu war a mel ba noppi nag maanaam keneen ku mën a dimbali ba kookee am mu dimbali ko waaye dimbali nit ngir mu am tabaski du tax yow nga mën a am xar mu mag ba noppi ne du ma ko jënd damay jënd xar mu yam ndax mu mën a dimbali ñee déedéet yow da ngaa war a am bu la yàlla mayee wërsëg nga mën a am xar mu baax da ngaa war a ut xar mu baax mi islaam digle ñu jëfandikoo ko ci tabaski ndax loolu sa diggante la ak borom bi subhanahu wa taala yonte bi àgg na ci fonk tabaski bay wax ni ku yàlla yaatal wërsëgam te tabaski wut bu mu jegee suñu jullikaay kon xam nga kon tabaski lu màgg la nee na képp koo xam ni mën ngaa tabaski te defoo ko bul jegee suñu jullikaay bi loolu day wane tabaski ni mu màgge tajzi'u al-waahidatu min al-ghanami an ash-shakhsi al-waahidati wa yajzi'u sab'a al-ba'iru aw al-baqar kama yajzi'u anhu al-waahidatu min al-ghanam maanaam nit ku nekk boo amee xar mu góor teg ci xar mu ñu tàpp teg ci xar mu jigéen teg ci bay wu góor teg ci bay wu ñu tàpp nag ñëw ak giléem waaye bu dee xar la wala béy kenn ku nekk benn doy na la waaye nag bu dee nag la juróom-ñaari nit maanaam lay yóbbaale bu dee benn xar moom benn nit la waaye bu dee nag fi ne nii su xar jafee maanaam kër gi bu fekkee ni mat nañ juróom-ñaari nit waa koy bu leen neexee ñu boole dem jënd nag su boobaa dañuy am tuyaabay tabaski wala ñu dem jënd jiléem su boobaa dañuy mat tabaski loolu tamit ñu bàyyi ko xel waaw tabaski xar day tabaski béy day tabaski nag day tabaski giléem day tabaski képp ku koy oyofal nag da ngay dégg ay yenn réew yoo xam ne dañuy dem ba sax ba di ci wax ren bu kenn tabaski bu kenn rey xar waaye loolu lépp day dugg ci ñàkk xam dëgg secret bi nekk ci biir tabaski taqarruban ilallah ak tabaski fa mu jógee yàlla boo koy jox da nga koy jox lu am solo loo fonk moo tax ñuy taamu tabaski nga ut xar mu baax waaw soo ko mënee am nga ut xar mu baax xar moo xam amul benn ayib buy feeñ dañ ni bu dee bët yi na leer na nga xool ba xam bët yi leer na bu dee nag benn bët bi dafa yàqu ba mu feeñ su boobaa boobu du man tabaski bu dee dafay soox ba soox bi feeñ su boobaa du man tabaski bu dee dafay yooy lool ba nga xam ne amul graisse yooy lool ba nga xam ne sax amul yuur loolee du man tabaski bu dee tamit daa feebar boo xam ni masalan mënta sàmmi xar moo xam dafa feebar ba mënta dem ci ca caawa ga su boobaa xar moom mooy mënul tabaski yàlla boo koy jox da nga koy jox lu baax lu sell ñu ne bu dee nag feebar bi am na feebar waaye feebar bi téewu koo
mu mën a dem sàmmi xëy na dafa tayel waaye teewu ko mu mën a ànd ak xar yi dem ca caawa ga bu boobaa xar moom mën naa tabaski kon daal ala kulli xaalin yàlla moom boo koy jox da nga koy jox lu màgg gis ngeen kumbalu awliyaa yi ni ñu fonki tabaski ku ci nekk xar mu rëy ngay tabaskee ndax dañoo xam secret bi ak fonk suñu borom subhanahu wa taala yonent bi ñaari xar yu rëy la daan tabaskee na bi maa ko tabaskee bi ci des sama xeet ku amul rek maanaam dugal naa la ci biir dañuy wax ne Cheikh Abdoulaye Mbacke bi mu nekkee ci jamono yàlla ko yàlla yokku leer jamono tabaski jujub si nii nee na dafa gis kër gi fees tell di riir mu ne waaw kër gi xumb na de ñu ne ko ñi dafa am mbooloo moo xam ne dañuy ut si tabaski mu génn ne ànd nañu am tabaski ku am tabaski rek na nga toogee ne ñi nga xam ne am nañ tabaski am ñu bari génn ñoo xam ne ñoom dañoo ñëwoon ngir ziar si mu ne leen taxaw leen nee ana ñu amul tabaski ñu ne mu ne leen yéen tabaski wàcc na leen boobu daf doon jàngale waaye ñoom li ñuy joxe ci ay tabaski kenn xamul nu mu toll waaye daf doon jàngale ne tabaski ku ko amul maanaam wàcc na yonent bi tabaski waale na la am na tamit benn secret boo xam ne gars yi ñu koy def ñu yore benn soxna ñaari soxna ñetti soxna boo yoree ñaari soxna ni sëñ Mor Seck nga jënd xar na bii aawa bi la bii ñaareel bi waaye léegi moom ana tabaski moom waaw boo jëlee le xar aawa bi jëlee xar ñaareel bi kon yow tabaski woon yow kay su fekkee benn nga am rey ko nga yéene wàll leen ci biir ñoom ku ci am moyen ku ciy liggéey da ngaa war a tabaski dafa laa war comme ni ngay jënde moom dafa war a jënd ndax wax naa la taqarruban ilallah ngir gën a jege yàlla la kon yow da ngay ut sa tabaski ba noppi léegi nag keneen koo mën a dimbali nga dimbali ko bu ci topp mooy nga fexe ba mu sell yàlla jëf ni mu koy nangoo mooy mu sell wa ma umiru illa li ya'budu llaha muxlisina lahu diin wax naa la tabaski jaamu yàlla la si naa xam bu ñëwee daf koo sellal fekkoon na ñuy rendi ci xërëm yi mu sellal ko déedéet na leen da ngay rendi ngir yàlla waaye lu xar mi rëy rëy lu mu baax def ko ngir yàlla waaye du pukk réew ngir ñu xam ne sama xar mi rëy na ak wan nit ñi ne man damaa am daraja xar mu rëy laay tabaskee ak wan say dëkkandoo ne yaa leen tane loolu soo ko defee maanaam li ñuy am mooy ndawal ndax su bari nee na lay yanaala laaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa xam nga mbir yàlla mi la wax na la rendi la xar mi lu mu gën a duuf moo gën lu mu gën a rëy moo gën ba noppi nga rendi mi ne la waaye nag soxlawu ma deret ji soxlawu ma ndawal man li ma soxla ci yow mooy ragal yàlla kon da nga koy def ngir yàlla gis nga yéene maanaam bu sellee xar bi lu mu seer tuyaaba ji di gën a yokk fekkee da ko def ngir yàlla waaye nag bu ci bokkaalee duggee moom suñu borom dafa wax ci benn xadis bu xudsi ne ana aghna shurakaai an shirk wa man amila amilan ashraka fihi ghayri taraktuhu wa shirkahu nee na man képp ku ma bokkaaleeg dara nee na kooku man maa ko gën a woomal bàyyee naa ko la nga ma bokkaaleel su fekkee da ngaa bëgg nit ñi gis ko nee na bàyyee naa ko nit ñi su ko nit ñi gisee rek jeex na waaw mu ngi mel ni rek tey ci misaal ñu ko mën a misaale ci jaam yi buñ la boolee dara ak ab xale ñu boole la dara ak ab xale bu ndaw bàyyi naa ko waaw wala ab milliardaire nga koy jox dara ab 5000 bu boole ko ak koo xam ni ab faqiir la ne ko boole naa leen 5000 bi ku ne na am 2500 kee ne ko bàyyee naa ko
yàlla nee na lépp loo ma bokkaaleel si jëf ma bàyyee ko ak kooku ana aghna aghniya ani shirk. waaye dem ñu wax ni ki nga xam ne dafa yéenee tabaski su weeru tabaski feeñee iza ra'aytum hilala zil hijjati wa arada ahadukum an yudahi falyumsik an shi'rihi wa adfarihi. moo tax nga xam ni loolu xikma la, am na secret bu nekk ci biir. xoolal islam ni mu fonkee set waaye nee na la bu weeri tabaski feeñee képp koo xam ni nar ngaa rey ndaxat nee na bul wàññi sa kawar bul wàññi sa wee ba nga rey saxar ba noppi. kon foofu am na secret yu nekk foofu. kon nag ñu xam ni tabaski lu màgg la. boo noppee nag yonent bi nee na kulu waddaxiru wa tasaddaqu, na nga ci lekk na nga ci denc waaye na nga ci saraxe. kon foofu la ñuy tënkee suñu kàddu. nañu dimbali ñépp bañ am tabaski, nañu dimbali baayoo yi ak jirim yi. ku ci dëkk jirim ngi dimbali ko ba bis ba du yëg ni moom dafa ñàkk baay wala dafa ñàkk yaay. rawat na xale yi nañ leen dimbali bu baax. ku mën a ku tane sa morom tamit nga fexe ba bis boobu maanaam mu yëg mu yëg mbégte. su ko defee rek ñun ñëpp dañ bokk am tuyaaba. ñu ngi ci bu baax tey jégalu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.